salaamaaleykum Asamadia man la Galas Mbaye Longoor maa ngi nuyoo di am kàddu yi ma jëmee ci sëñ Moustapha Salihu mi ci seere ko ndax dama dund ak moom diir bu yàgg mu bëggoon ma lool ma jaxasoo woon ak moom lool mu wax ak man lu bari it nag loo xam ne ci sëñ bi ak ci xam-xam ak ci doxinu jamono yu bari yoo xam ne yenn yi gën na maa ne gone waaye mën na maa jàpp yenn yi mag laa booba waaw sama jaxasoo mu 97 96 96 la tàmbali yaakaar naa ne 97 wala ko boobu 18 ans lay war a am waaye sëñ Moustapha daal ñëwaguma ci xam-xam waaye li ko gën a ñor tem di ko doxee di ko wax mu bëgg sëñ Tuubaa bari waa ne ko bëgg naa sëñ Tuubaa rek waaye dafa def ay sacrifice yu koy jariñ maanaam yu koy waral ci boppam ci alalam ci jëmmam ak ci bakkanam te lu ci nekk mën naa ci indi ay firnde ànd nañ budul benn du ñaare bëgg gi alxuraan it maa ngi ciy wax ne ñu bari dana leen ump sëñ Moustapha diir bu yàgg ay at xam naa ko jaxasoog moom bis bu yàlla sàkk dina jàngub kaamil mën na ko bañ yor ci loxoom na waaye da koy tari may dégg wala mu koy tari ndànk ba yàgg mu tari ca kaw ñaare sax bu àggee ci xasida gu sëñ Tuubaa tënk du yëpp la koy def waaye bari na ci waxee da koy jàng door a àggale saar wa door a àggale njàng ma alxuraan ma ànd nañ ay yoon Dakar am na ci bi ma ci gën a ràññee booba mi ngi yoroon benn Mercedes 250 bu xonq weex la woon mu def ko xonq boo man ak moom ñoo àndoon ak Muumi Kebe soxnaam ak Mambay Gajaga ab sëfooram la woon jamono jooju waaye yow day tari alxuraan ba yàgg mu waxtaan tuuti tariwaat continuer bi ñuy dem boobu nag APS bi amagul nga xam ne yoon day xat day yàgg day tari tiireb kaw bi bu ñu ko tari tiire suuf bi biir kër gi it def na ci ay yoon yoo xam ne day xëy bu xëyee dana tari alxuraan ba léeg-léeg mu dem ba inama sabbi lu bàyyi waxtaanaat léeg-léeg mu dem ba wala tujaadiloo léeg-léeg guddi gi mu àggale ko ay yoon ci sama kanam xasida yi moom li mu koy tari moom kenn mu daanaka ci la dëkk xasida yi bari sax ci moom laa ko déggee bëgg Sëñ Tuubaa xam-xam bi àgg na ci bu yàggut li may wax Cheikh Jaxate fa la ko fekk Cheikh Jaxate maa ko boole na moom mu koy jàngaleel mu ngi ngéejaan léegi boobu sax bis boobu Cheikh Jaxate la wax ne ko wol ma Galas Mbay ba ma ñëwee ca suba sa ca ginnaaw suba sax laa ñëw fekk daa fekkoon ma génn ma gisee dane ma waa ko si dama daan nam suñu toog ñu waxtaan ci xasida yi keroo li ma njëkk a wax mooy fe dama ne ko man de maa ngi fàttaliku sa xis bil xiyaasi ga xis bil xiyaasi wa xis bil mantiqil xaala mu ne ma loolu de yàgg na am leneen lu ma ko waxaat mu ne ma loolu damaa jàpp ne ma la koy wax da nga koy fàtte waaye su ma xamoon doog fàtte du ma la ko wax dama jàpp ne gone nga rek waaye yow mu ndeke da nga mën a jàpp waaw daan ne ma xis bil xiyaasi googu de ma wax la ci dara dama cee am bayit woo xam ne dama cee tooñ sëñ bi te jégglu naa ko nag sëñ Tuubaa lay wax de ndax damaa wax loo xam ne waxuwut ndax dama cee wax ne Sëñ Tuubaa moo gën a neexu tukki moo gën a neexu dellu si gën a màggu dellu si te bu ma ko waxee day mel ne moom daa tukki keneen tukki daal day mel ne daa am ñeneen ñoo xam ne damaa jëfandikoo ab xalu tafdil ci bayit woowu te ñëpp dañ ne noj mel na moom képp moo dem ñëwaat kon su ma nee fa cheikhu azamuhum xisman wa akbaruhum xadran wa ahmaduhum awdan wa tirxaala awdan wa tirxaala googu day mel ne tirxaal dafa am ci ñoom te amut ci ñoom moom dong moo def tirxaal waaw rexala boobu noonu naf ila minal man fa waaye soppi naa ko daane ma it dafa am aljuma dikkal joo xam ne am na bayit yu ma tàmbali da koy génn ci ab kaye bu bula kaye bu kii mbind mu bula bi daane ma bayit yi de li ma ko tax a sadd mooy dama àllaa ko sadde damay jàng xasida gi ba yàgg rek bayit bi sëñ Tuubaa di wax naan bayit bii sëñ bi naan akramani lbaaqi bima lam yusbaqi li mislihi wa xaala li abdisbiqi sëñ Tuubaa yàlla ne ko jiitul yàlla damaa jox digal ne ma jiitul ñëpp ma jiite daane nag loolu moom muy ba àll ba bayit bi sax damaa xool araf bu ci nekk ma tàmbali ko booy wallaay laa sim
daane ma ne ko boo àggee de bëgg naa ci Mbàkke mu naa ne ma boo àggee danaa la ci jox nga xam ne boo xawma boo xam mujj na ko yeggalem déet gëstu guma la ginnaaw bi li amee wante jàmbaar la woon loolu li ñuy wax jàmbaar dëgg alal moom ni mu ci doxee ñu ngi ko daan yët ci alal jóge ci nguur mu di ko delloo ak yim séqu nag ay nit wala ay bokkam man leen koo bàyyee ngir yàlla gi Sëñ Tuubaa ak bokk kenn xamut nu mu toll xamees na ci yu bari yuñ mën a wax waaw jumaa yi Sëñ Tuubaa ji lam doon wax rek xanaa bu doon sama liggéey bopp waaye liggéey Sëñ Tuubaa bi moom duma ci masla bañ ma ci dara digganteem ak chimali la woon booba ak ku ñuy wax directeur kii bi Sarr chef de chantier bi woon yooyu yëpp day wane ne rek wax na ma ne ma it benn bis mu ne ma net yu yoonu Iran yi sax dama cee net lu bari ba ma àggit naan ko soo taxawoon te li ngay wax xamu ko sax Sëñ Tuubaa dina ci indi baatin ndax dangaa taxawal teewal yoonu murit faaw rek di nga kii mu ne ma cëy loolu de seetlu ma ko woon xam-xam bi nag àggoon na ci léeg-léeg bu defee ay woy sax danaan ma ndax woy sàngam joxagul naa la ko mu ne ko déedéet mu ne ma xaaral ma jox la ko yaakaar naa ne xam-xam dëddu na boo xam ne day téeréem boobu ñuy wax al aya tanzilu wa taarix yu saddiq mooy les versets tombent l'histoire certifie bi mu ko defee man ma di ko yéem ci taxdiru nasleeg tanzimul wilaadaak yi ci ajoog yëpp yi muy wax yu baree bari ni mu ci xam-xam ci am ba àgg ci xàqul jëneen droit de l'embryon ma ne ko man si bi yii ni ma yéemeer maa jàppoon ne yi sax xamoo ko woon ak yooyu day mel ne ko def tëbbu mu daan ne ma fukki fan ak juróom laa def téere bi fukki fan ak juróom damaa toog yàgg daal ma ne mënumaa ñàkk a bind ci lii waaw léegi ba yàgg ne bartangam nu ngeen koy firee kufru mu ne ko kufru de ab yëfa da koy def mu ne ma déedéet kufru ab yul da koy def xam-xam bi ci wàllu goo dem ci wolof sax ba ci wolof benn bis yónn na ma ci ku ñuy wax Mamadou Ndiaye ci kër gi la nekkoon Lat Jaxate ñoom danañ ko xam jamono Lat Jaxate Baye Sia Jaxate ak Soxna Wàlla ñu ngi ma nga fa woon ma ne ma kufru nu ngeen koy mu ne ma dong ak kese xam nga luy seen différence ma ne ko déedéet dama jàpp ne benn lañ de mu ne ma du benn de dong mooy lu ne ñum kese mooy lu war a duyte duyut dane ma kees dong doo ko wax waaye keesu kese paan dong doo ko wax paanu kese ngay wax naa ma wolof sa daan léegi kese na xutu bay kese dafa bari yu ne ci moom yoo xam ne waaye nag li ci gën a ràññee ko ci mbiram moom mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa ak doyloo ko it boole ci nag doyloo ko waaw dafa doyloo Sëñ Tuubaa te bi muy doylu maanaam bi muy gën a fés sax mooy jamono jooju sax la gënoon a metti la gënoon a yàgg ndax am na ay jamono yoo xam ne te boobu nga gën a gis ak doyloom gi Sëñ Tuubaa xam-xam bi nag moom dafa jéggi dayo xam-xam bi moom may jàng yaakaar naa Alfiya ibnu Malik bis mu naan ma Alfiya mii de xanaa ak Ibnu Dureydin saaxal naa ay at bis bu yàlla sàkk ma tari leen ginnaaw timis laa koy tàmbalee tari sax waaw mu ne ma ñaari téere yi ndeysaan macha allah maa ngi fàttaliku daan ci sëñ bis mu ne ma karaamati xattu yët yi rek di doon waxtaan maanaam da ngay dem ba jeexal sa te du xaaj te loo ci kii daan ne ma xasaay di bari waa na loo xam ne ginnaaw bi maa ko seetlul sama bopp bari waa na yoo xam ne it dama ko gëstu xam ko ci leen na ci magi sëñ bi bis boobu sax ci laa xame ne Jazbul Xulub man keroog laa ko njëkk a xam Jazbul Xulub boobu sax daa njëkk a ñu ci ginaas taam ak ginaas xëyru taam ma gis nga ginaas taam di sëñ bi def day dagg araf fee dugal fee boo leen boolee mu mel ne benn araf la fekk na ñaar la daane ma lu ci bari ci daaneel la ko daane ma xaaral ma jox la ci misaal
nu daal sëñ bi da cee wax ne wajal kitaabati masa yaquuta lahu wa zaynan yasdari yaquuta daane ma gis nga yaquuta ñaari yaquuta da nga koy si mujj gi te genn gi yaa gi ci masa yàlla bokk xuutan di ab dund fee muy masa yaquuta fee di wurus yaquut nga xam ne yaquuta gis nga ko fee nga fi yaquuta mu nekk jinaas boo xam ne gis nga ko ni mu ko te yaa gi ci masa yàlla bokk ci la ma wax ne ma gis bul xulóob gis nga ko ni ko sëñ bi defee par ay modèle la ma wax sax modèle yi ni mu dugalante daan ne ma fi mu ne nii sëñ bi day def daaneel yi moom loolu keroog laa wax njëkk a seetlu mu ne ma daaneel yi day njëkk a def comme ça lami xami kami nga xam ne maanaam mu ne ma xaadal waral lil mu ne ami mu ne ma ayin mim gi ga ca topp moom lay daaneele ayin na ko mim ga ca toppaat laam bu dee laam ak mim a cee toppaat dégg nga bu dee maanaam raa ak mim da koy def ñetti yoon wala ñaari yoon ci mujj yi man ko lii de jaaroon na kuy bind nga boo koy bind boo ak seef nga def couleur ba nga xam ne lii moom par ay série la ko sëñ bi defee daal par ay modèle yoo xam ne bokkul dana la wax bayit woo xam ne doo xam fan la ko jële moom leen njëkk a jaaxal mooy fan la ko jële sëñ bi moom gëstu na ko bu wér bis sax nee na ma am na koo xam ne dañoo nekkoon ci njaareem moom bi mu nekkee njaareem moom du jiitu 71 la loolu mu ne ma di wax ci seen xam-xamu ramb wala yu mel noonu daal ci lasraar mu naan ko mën na maa def noo xam ne nit ki mën na maa xam bis bi muy faatu wala ñaata at lay dundaat fekk mu yoroon xasida ne ko xasida gii de ci arafi xasida yi rek man tamit am naa ci xam-xamu calcul boo xam ne xam naa ci yow kañ ngay faatu nanga ma la fi dese bis bi ngay faatu lépp xam naa ko te xasida gi laa ko xamee am na loo xam ne ba mu koy def ba mu koy wax nit daawoo nit yéen ñi fi nekk ñëpp kay leen seere lii ak lii nii lay demee ak lii nii lay demee buñ ci àggee it diw mi ngi jàpp ne mën na ci dara du ci mën dara waaw te loolu la nettali na ma ko te loolu Pikine la xewee woon mu nee na bis boobu sax Moussa Samb laa àndaloon xam ak kan njàmbaaru xam xasida yi moom am na ci tawfeex mooy fàttaliku yi jamono yi ko suñu daal di yónnee Iran mu dem fa moom moo nettali boo xam ne ma ci fulla ji ak xam-xam bi xam-xam bu ànd ak fulla sëñ Moussa Saliou nee na ma boobu moom ak sëñ Sàmbay ñoo àndoon njóoke bi ci délégation bi la bokkoon ak kan yaakaar naa ñi moom Moussa Samb yi ñoo àndoon moom muy bale Moussa Samb nee na hôtel bi ñu daloon këri diine yi nga xam ne si ñoom la Abdou Diouf yabaloon ñu dem représentant maanaam ku ne sa représentant daal xulafaa yi fi nekk ci Sénégal xalifa généraux yi ku ne am na koo yabal ñu booy leen ak ministre affaires étrangères yaakaar naa ñu dem nee na biñ demee am na diggante boo xam ne si dañoo waxtaan ñoom boo nee na Sëñ Moussa nee na boo maa ngi sangu ma sangu ñu fëgg ma sango ba noppi ba solo ba noppi ma ñëw ma génn nee na bi ma génnee laaj ñu ne ma dañoo xalaatoon daal na président de la République bu Sénégal daal Abdou Diouf li mu def ci lislaam jàmbaar gi mu wane ci lislaam ak ni mu yaatal lislaam ci Sénégal ak mooy jox nit diine yi ñu tudd ko fi ba Iran ba Irak la woon waaw Irak xam ne lii président Sénégal def na ko ci diine Sëñ Moussa ne leen loolu moom du ma ko mën a wax ndax yéen ñi ak ñu ak man mii ku ci ne sa maanaam sa tariixa bi nga bokk nga fi représenté waaye nag Abdou Diouf bu dee Abdou Diouf dafa war a am délégation officielle boo xam ne te loolu am na fi te xam ngeen ne am na fi mu ne kooku moo war a wax le bilan bi Abdou Diouf def ci mbirum diine ci Sénégal ku ci ne mën ngaa xam lam def nag sa kër waaw waaye nag loolu moom comme devoiru état la moom am na ñoo xam ne délégation officielle bi ñoom ñoo ko war a wax ci la wax ne bi mu defee discours ba noppi ci lañ ko téyewaan moom sax ci beneen waxtaan waroon a amaat ñu ci des ñu ne leen ci seen billet defal nañ leen billet umra bu leen neexee jaare ji Makka umra pour mën a kii ñene sax ci bi ñuy def buffet yi taabal jëm nekk yaakaar naa
autorité yi irakien yi ak iranien yi la fa nekkaloon ca kaw wax yi kii ndeysaan xanaa bañ jaaree yaakaar naa suma jumut bañ jaaree jidda ñoom bi ñu ñibbisi yoon wi yaakaar naa mooy yoon wu njuwóoki bi jëndi woon ay moket ci jumaa ji bu dul ay yoon la xam yoon woowu ci la bokk nee na ni mu xamee nag nit ñi nee na ma njuwóoki bi sax am na moket bu mu fa waxaale bu seer pour jumaay Tuubaa ji nee na naar bi ne ko nag lii ab commande la sur commande la maanaam lii dafa am roi tel xawma roi sàngam roi xawma xatar ak roi fan ak fan ku ne ñu ne ñoo commande yi jeex na daal foog da ngay xaaraat boo fayee da ngay xaaraat suñu soo ne ko dañuy wax rek bu xaalis teewee ñu jaay la de waaw mën naa am sax dépôt ba man stock bu dul jeexa nga waaye noonu lañ lay def waaw ne ko nañ leen wax ne buñ juboo xaalis baa ngi ñun dañuy fay léegi bi ko njookee waxee naar ba di génn xaalis ban ko naar bi da ne ko kon yow nañ la jaay après ñu commande ñee ñu liggéeyatal leen rek parce que sur commande la woon mais ñoo dañ leen di gaaw liggéeyatal leen rek mu ne ko njookee suñu soi nee na bu ma génne mën njookee fi mu ne nii mën naa am bi ñu la jaay naan la daa jeex ak commande la nag fekk am nañ ci mën naa am lu jeex luñ mënta jaay xam àddina la xam àddina la waaw jàmbaar la joo xam ne wax dëgg yàlla taxawal na yoon mu fu nekk waaw taxawal na xanaa ne am na bureau bu mas a fanaan boo xam ne lu jëmoon ci jumaa ji la loo xam ne dane woon borom bureau bi doo recevoir kenn te li jëm ci machine Tuubaa ji li ñu def ba noppi waaye moom xamee ne daanaka bureau chimal yi daal di bureau kenn ci ñoom ñu mu seqaloon liggéeyu jumaa ji waaw moom Abdoulaye Jaxate su ma juumul moom laa sëñ jumaa ko jaral moom laa àndaloon bis boobu dana ko demal ñibbi te man maa ngi fi déw moom waaw ne ko du recevoir kenn Abdoulaye Baye Cheikh Jaxate soxna waa la ñoom jarbaat la ci moom rakk la ci moom xam naa mën naa am ko xam waaw maa ngi fàttaliku yi ndeysaan mu ne ma mas na fee feebar bu metti jaay xasida yi laay leeral rek feebar bu metti boo xam ne njaareem soxna Fat Jaxate la wax ne ak soxna ak seen Saliou Touré mi li ñu yónnee ci galaas maanaam ngir di ko toj maanaam di ko toj di ko teg ci kawam ngir bëgg tàngooru metti yu mu àndal dañ daal ndax kii da doon crise ak lépp tàngoor day metti ba jékki-jékki mel ne lu xam fu mu nekk waaye diggante bi muy nelawee daal nee na dina gént ci gént goo xam daal day gént nee na xasida gu mokkal la daal te nee na bu yeewoo day xam xasida gi mokkal ko mais day dox ba yàgg mu dégg ñi kuréel wala ñuy jàng ci njaarim di ko jàng mu xam ne xasida gii de man bi ma nekkee ci sama feebar boobu dikkoon na ma ci ay gént ba mokkal ko woyof gi ne bu ngeen jaxasoo moom da ngay ko gën a xam ci loo xam ne lu war a kii la mu woyofal ko ndax man moom dañoo jaxasoo woon lool li may wax moom maa ngi fàttaliku benn bis ma ko kii ne ko xam naa suba de moom du ma mën a ñëw ndax wala su ma ñëw xam naa dinaa guddee ñëw ndax li ma lay wax 2002 la wala 2001 daal ma ne ko sama baay dañ koy jàngalee kaamil suba ma ne ma xam ne ko waaw dañ koy jàngal waaye waa baax na man xaw ma da ciy ñëw sax dama ko wax noonu rek di ko xam ne ko du ma mën a ñëw suba suñu Moussa yàlla xam na ne booba kadiyaag bii ko Sëñ Saliou joxoon bu weex bii burul moom xam naa di Mercedes bu weex ba ko Sëñ Saliou joxoon bu yàgg ba 300 la woon xaw ma Mercedes 300 ñaari benn la ci parce que oto bu weex la daal maa koy fàttaliku te kadiyaag bi la sax yaakaar naa moom la ndeysaan man daal dañoo jànkaay ba noppi rek ma dem gaaras daaru am ma fay jënd ñëwaat ñu ne ma Sëñ Moussa Saliou ñëwoon na fi ma ne man de moom xamoon day ñëw waxoon naa ko ne ko donc ñaanal suba dañ koy ñaanal ci guddi ga ba ma fa demee li ma njëkk wax mooy wolof naan doxkat du fekkee dégg bàyyi ba daal xam naa ne moo la dal ndax yow maa ngi bëggoon a ñëw toog jàng ci kaamil rek ndax suñ ci mbay moom suñu waajur la suñ ci magu murit la moo xam ne waaw ci magi murit yi ma bëggoon a ñëw jàng ci kaamil yi jël sama jukki jàng bu jukki ba noppee ma daal dem sama yoon daal di ñibbi si loolu laa bëggoon waaye nag yow da ngaa mën a dox moo tax fekk waaw gis nee na may
may fàttaliku it ci wàllu gëstuma xam-xamam ba tey jumaa ji biñ koy teg bi ñuy teg lii may wax nag sëñ Moustapha am sëñ Abdou Aziz Baara mi ngi taxaw maa ngi taxaw ànd ak sëñ Moustapha ak ñeneen ñi fa nekk waaye mu la gën a ràññee maanaam karo bi njëkk a teg ci jumaa ji bi ñuy def marbre rose rose Portugal boobu noonu biñ koy teg fi féete barabu sëñ bi ci bitti moo sëñ Moustapha Abdou Aziz ñoo ko jàpp teg ko ci korosé bi nga xam ne moom lañ korosé kii bi mooy dugg ci parce que jumaa ji karo yi ci biir moom kenn jointé wu ko dañ ko te loolu moom la moom sëñ Moustapha moom moo waxoon loolu maa ngi toog booba Simali ak Saar ña nga fa woon mu wax ne yaakaar naa Mamadou Ndiaye fa la ko fekk Mamadou Ndiaye moom kër sëñ Moustapha la mujj fii dañu bari xam nañ ko mu ne leen fekk daa waxoon waa CDE ne leen karo yi marbre bu ko kenn jointé ci jumaa ji da ngeen di fexe ba am noo xam ne si buñ koy liggéey da ngeen koy seele ci ay korosé yoo xam ne ay wis yoo xam ne maanaam fexe leen ba am ko bu ko defee nag loolu xalaat leen ci daal ndax ñun murit sëñ Tuubaa looy lañu jaral nañu lépp mën nañoo xëy benn bis daan ne kat karo yi am na leneen lu ko gën ci jumaa ji lu ko gën a seer gën koo baax gën koo jekk ci jumaa ji bu ko defee nag boo demee bay démonter doo toj karo yi di toj muy wàcc ak yooyu da ngay démonter ab karo yi ci des yëpp nga même mi ngi mel ne kuy tegale ay kii rek waaw kuy démonter ab lal rek nga xam da ngay démonter lii démonter dem def ko feneen ci kër yi sëñ Tuubaa wala ci daara kaamil wala feneen foo xam ne mën na faa dem daal ndax sëñ bi moom jumaa ji ni mu bëgg mu mel ni melagu ni lii aw yoon na rek boo xam ne waxtu wu nekk sorla wu ñuy ubbi rek tàllal ko noonu la ko waxee keroog sëñ Moussa Abdou Aziz mi tey bis boobu moo jàppoo moom karo bi ñu njëkk a teg ci jumaa ji am na benn waaye bu jàngee woon France it ñëw fa di wax ak moom fa la ma fekk ingénieur la yaakaar naa ne affaire bâtiment mu ne sëñ Moustapha da ngeen ko war na jointé parce que bu ngeen ko jointé ci lay gën a dëgër ci lay gën a kii yooyu sëñ Moustapha ne ko waaw ginnaaw bi ñu ko defee korosé parce que dana ko da ngeen ko war na jointé waat lépp kon ñi daal jointé ba nga xam ne si sëñ Moustapha ne ko boo ko jointé bu jamono tàng ñëwee tàngoor bu dikkee am na nu muy tàngee tàngoor yi bëgg ne ci biir bëgg a génn bu poussé karo bi day gondule bu ko poussé karo bi day gondule daa ne ko tàngooru bëgg a génn te mënta génn mën naa exploser ci la wax ne ko saxaari matt yi njëkk ya da nga daan xam ba tàngoor yi am fu mu bëgg a jaar kër gi ñu teg bu mënta jàll na day exploser dal ci ak weñ googu moom mooy tourner saxaar gi daa ne ko fi mu ne nii booy see saxaar gi it train bi ñu koy defal ak weñ jógewu Tuubaa ba Njaareem jógewu Ndakaaru ba Njaareem maanaam boo doxee ay kilomètres yu bari da ngay foo xam ne dañuy mel ne ko dagg weñ gi suyante waat ko defal ko ay wis ci suuf parce que weñ gi mois de juin mois de juillet day fekk tàngoor day nooyuwaat bu nooyoo nag bu poussé du àgg ci morom ji bu dul loolu nag bu ko defee génn weñ Tuubaa ba Dakar day mujj lépp day lëmb daane ko dem na ba ci bunt yi sax ngay gis nii dañ fay taf loo xam ne di ci leeral xam-xam boo xam ne waaj na ko ma ne war yàlla lii xaw ma ko woon mu ne ko waaw lii daane ko lii de lu ñu war a xam la rek waaw bisit ànd nañ man ak moom ñu jëm Ndakaaru ku ñu wax Jacques Bodin affaire étrangère la nekkoon bi ñu jaar ci tribunal bi booba la jamono yi affaire mi ak CDA ak yooyu mu dem mu ne ma galas xam nga kay dema ki ñëwoon di nuyoo bay dem xam nga ko da koo séen na daw rek ñëw nuyu ko ndeysaan ma naan ne ko kee de xaw ma ko mu ne ma kee mooy Jacques Bodin moo yoroon affaire étrangère mu ne ma nii mu def ak man de bokk na ci li tax mu gën koo def dafa nekk affaire étrangère ba jóge fa te mës a dégg mukk ma demandé ko benn service wala mës a dégg mukk ma soxla ci moom benn passeport diplomate wala lenn ne ma bàyyi dem Istanbul sax bañ ma waxee passeport diplomate dama ne ma du ma diplomate nañ ma wutal passeport ordinaire wax dara ci doylu bi rek waaye suñ Moustapha moom njëkk a nettali ab xisa ji Bécaye Diagne mooy bàyyi benn baas Diagne mi ngeen di dégg Bécaye Diagne nee na ma Bécaye Diagne moo ko nettali xama ab murit la wala bëggoon na suñ bëgg goo xam daal ñëpp xamoon nañ ko ci moom te daan dem di gaal di wuti ay jën ci xaw ma fan di ko indi biir Sénégal daal am na fu mu daan wuti ay jën xaw ma Gambie la xaw ma Guinée daal diggante yooyu noonu bis nag gaal gi dëng di bëgg
ñuy bëgg a làpp waaye moom moo ko net ne ko man ëwma benn xalaat bu Sëñ Tuubaa daal ndem nit ku baax la te nitu yàlla la moom lay tàllal sama loxo wala mu fii ma nekk bala maa dee da ko tudd ci kaw ne Ahmadou Bamba yow rek laa yaakaar fii ci géej gi nga wallu ma yow mi jubóog sa borom waaye bi nga xamee ne nee na siggi na daal Sëñ Tuubaa ji boo xam la gis jëxërën moom Bécaye Diagne sëriñ bi téye ci mbaggum ndejoor mi moom Bécaye Diagne suñ Musaa moo ko nekk li mu téye ci mbaggum ndejoor mi ci loxoom ndejoor bi daal di jël gaal gi jël loxoom càmmoñ bi du përti ko ci kii ko ci noonu bi mu ko gësamaatee lépp dafa del siwaat sëñ bi jël jaxukaay gi jox ko nee na sax boobu mi mu téye mbaggum ndejoor mi moom Bécaye Diagne sëñ mag mi téye mbagg nee na mi ngi yëg ne li doon dugg ci biiram mi ngi gàll mi ngi koy wàccu lépp mi ngi génnaat ndox mi nga xam jot naa dugg nee na sëñ bi jox ko jaxukaay gi ne ko joxal jublu nii te bul gestu waaye nee na ko maa ngi sàcc di ko gestu nag nee na jëxërën la ko gis moom doy kii dara jëxërën la ko gis ne muy dox ci kaw ndox mi nee na comme ndox mi comme géej ni mu mel ne aw xuur ak yooyu di yëg ko wàcc nee na may seen collu mbaxana mi daal jëlaat bi mu soxlaa maa ngi seen ca ba yàgg muy wàcc ci aw xuur ba yàgg séenatuma ci moom dara lii moom moo ma ko nett ni Bécaye Diagne moo ko nett nee na mas naa ko wax benn baas Diagne sax mu ne ma nee na mas na ko wax bis benn baas mu ne ko sama baay daane ko nett li bi ñu ay gone daa dégg mu koy nett li lu bëree bëri wante sëñ Moussa ab kenn la de ab kenn dëgg la yàlla xam na waaw diñ na lool nag dignité ji lii may wax ku weddi ku xam nday saaxo jeebar la ci Ablaye Wade ak yeneen yoo xam ne xew na yoo xam ne jëlee nañ alal ci yónnees na leen alal ba tàyyi Ablaye Wade muy Abdou Diouf muy nangam si ku ne sa jamono bu dee Ablaye Wade mu ci ay jamonoom waaye da koo delloowaat ne ko boo demee ne ko lii ma jox mbuum ko am na ci boo xam ne dañ leen buñ fi indee tee lu mel nii di ma ko jox di ko tuddee addi damay woo presse bi wax ko waaw ndax lii joxuñu bis nag mu ne ma galas nit a nguur boo déggee ma jox la xaalis ñaar la bëgg am lu mu bëgg nga noppi ci wala am lu mu bëgg nga waxal ko du la ne waxal ma ko nag dalay ger ba nga àgg foo xam ne du mënatee dëpp bu la ko wax loo faaw nga wax ko waaw daane ma nit ñuy def nag nan ci ak ñàkk jom képp lañ def damaa xam ne koo xam ne li mu yor yaa Sëñ Tuubaa ko jox day mel ne mi ngi mel ne nga ñëw ngay duyal nit ab bàttoom ba mu fees dell muy dem nga ñee ko ci bàtt bi nga ko duyal naan ko may ma ci toqalal ma ci li ñuy def ci état bi ñàkk jom googu loolu dong la waaw xisbil xiyaasi googu daa bokk ci woy yi ma gën a neex man nee naa ko woy yi nga woy yëpp xisbil xiyaasi moo ma ci dàqal mu ne moo ne bi ma koy woy damaa jékki-jékki rek fi ma toog laa ko defee daane ma man daanaka woy su ma dikkalee daane ma Alaaji Abdou Aziz bi ma koy martial dama jóge Ndakaaru ma boobu moog laat jaxatee ànd jamono yooyu yaakaar naa ma mbay ga jega moo koy dawalal ñoom mbay ga jega nga xam ne mu ne ma dama jóge Ndakaaru rek ba cay dem daal ba may dugg Tiwaawan daal xam naa ne fekk na ci yoon wi laa woye woy ba may dugg Tiwaawan ma ne naa ko bindal mbind mu gën a leer nga xam ne su boobaa fekk corrigé naa ko ba pare waaw mooy fi mu naan rajulun bi yum ni xayaatihi daxikal wara wali faqdihi bakkati samawaatul ula woy yu neex la woon xisbil xiyaasi nag mu naa ma ni dama jékki-jékki rek mel ne àll ju ma dikkal mais naa woy sëñ bi rek daal di koy woy fa sens mais ni mu ko tëggee uslub bi ci boppam dafa neex goo xam ne si Moussa Saliou xam-xam la feesi dell man xam-xam bi faw nit ñi di ci bàyyi xel dafa bari ñu ko siinut ci xam-xam te doon ay boroomi xam-xam li naan waadixul maanaa jaydu sabki xoola fi mu ko tàmbali rek qis bil qiyaasi wa qis bil mantiqi l xaala wazin bi qustaasi xaqin waxtabir xaala wakil nu haaka peeseel sam xel xoola fu mu tàmbalee wakil nu haaka bi mikyaalil xiyaadi wada anka taxayuza fi taxyimika alxaala waxis qadaahu waaw ngaa njëkk ne waxis madaahu bi maydaanil kiraami wa ma naalal kiraamu waxis tuuba wa tibbaala waxis qadaahu bi ma atal xadiimu waxis xaalal xadiimi waxis ahlan waxis ala
daa doon ne waxis ma daahu bi maydaanil kiraami wa ma nalal kiraamu waxis tuuba wa tib baala wa abtalul xukmi fil fatwa wa afsaduhu fi mantiqi ra'yi an naalu kama naala fa cheikhu azamuhum qisman wa akbaruhum qadran wa ahmaduhum awdan wa tirxaala bal innama cheikhu fadlullahi rahmatuhu ala alxalaiqi man aada wa man waala noonu la ko tëggee léegi mu ne ma mu ne ma xasida googu daa mel ne neewoon nga moo ma ci dàqal mu ne ko waa ba tey moo ma ci dàqal de yi ci des neex na lool nag bakatil ardu wassama wa bakal mustafa dama boobu suñ mur laa la woon boobu am na boo xam ne it bokk na ca suñ sawel ko doon woy naan bi naan bi ka yahtadi xel kuum wala atfaalu woy yu bari la ak tuubaali man sakanu musuma jumut bi mu ko woyee Abdoulaye Jaxate la yónni mooy indi ko Touba jox ko suñu Musaa Abdou Xaadir delluwaat Ndakaaru fekk ko fa su ma jumut daal noonu la demee woon damay bañ a jum nag tuuba li man sakanu tuuba wa da'buhumu da'bul muridi wa man fiha lahum nasabu wa laysa tuuba li man addaxa lubanatahu kasbul manasibi aw amsalahu ragabu waaw ca mujj ga mu naan layin taxayabtu an tuuba fa xaqa lana li cheikhi xubbun wa fi tuuba lana nasabu ndeysaan woy dawoon yaram ndax booba mi ngi woon Ndakaaru waaw ak lu mel ne xayya li daayati salaax xayya wa xayya ala alfalaax wa li sawti islaamin yuraddadu fi lmasaayi wa fi sabaax woy yu bari maanaam ci xam-xam xam nga woy da ngay am tabixatu bi ba noppi léeg-léeg nga am tabixatu bi te norme yi ak sart yi doo ko xam ndax jàngu arut waaye dafa jàng arut am tabixatu bi boole ci waaw jàmbaar la joo xam ne de wax dëgg yàlla ba jàng nee na ma it nag fa may jàng ci njaareem daal xam-xam téere xam-xam yi galas ma ne ko mu ne ma dama ko am bind ci àlluwa di ko tari bu ma ko taree mokkal ko ba tari ko ba noppi ba mokkal ko raxas àlluwa ji daal di bindaal beneen bind waaw ni mu ne ma ni ñuy jàngee alxuraan daal ci àlluwa noonu la ko doon jàngee waaw tam maa bu xudóos yaakaar naa maa ko njëkk andi Tuuba wala bokk naa ci ñi ko njëkk andi ndax boobu sëñ mat dem bi mu ko daan jàngal nee na da doon wàcc di ko tomb ci suuf si mel ne koy def ramlu rek waaye ginnaaw bi la wut biig ak yëpp nag fexe ba kii ko rek def copier ko nañ ko binde woon ci suuf waaye xam-xam moom bari leen na ko te xamit ni muy muamala ak nit ci wàllu tiraanga waaw ci tiraanga maa ngi fàttali ku mu doon yónni bi mu nekkee ci jumaa ji liggéeyu jumaa ji ku mu doon yónni ci ak màggal jox ko ab enveloppe jël xaalis bi suñ musuwaa jël ay 10 000 ak ay 5 000 ak ay 1000 francs yaakaar naa ne léegi nag jël 10 000 yi nag mujje ko teg yi ci kaw yi gën a woyof mu teg ko ci kaw kooku ne ko ah suñ daa mee 10 000 këyit yi mag yi nga féete biir mu ne ko waaw loolu laa jublu ndax nit ki boo koy jox dara booy jox nit dara mu ubbi yem ci ñaari junni ubbi yem ci junni day gis ne mi ngi wàññi ko xel mi li nga ko doon kii waaye bu fekkente ne da nga koo daañu ko gis junni daañu ko gis aw ñaar téeméer junni tegu ci xelam day gën di yokk daal di gën di dal ci li nga koy jox dem bu gisatee ñaari junni nag moo rawati bu ko defee nag loolu mooy wane ne li fi nga tàmbalee da ngay yëg daal di gën a dalalum xelam waaye tas yaakaar mënta weesu ñu gis ay ñaari junni ci kaw gis ay ñaar téeméer ci biir lu gën a ndaw mu di ko mujjee gis yëpp ay mbir la yoo xam ne daal waaw jàmbaar la lool de yàlla xam ne benn bis nee na ma mu ne ma niti nguur yi ñu jàpp ne ñoom kuñ dem ci yow da ngaa war a ubbi jaxasoo ak ñoom kii fekk na complexe boobu man ba daaniwul ci man boobu la ko waraloon dafa amoon ku fa ñëwoon jataay boobu yaakaar naa ne am ñu bari am na ñoo xam ne fekk nañ ko wala bokk am na ñoo xam ne dégg nañ ko ñu ngi ci groupe bi wala am na ci comme àndaloon koo xam ne mi ngi ci groupe bii may waxe As-Samadiyya ak ngoon dafa ñëwoon sëñ bi dal ci kawam lu baree bari ne ko barabu sëñ Tuubaa bi ngeen di dugg seen pompe chimique yooyu wax ca lam cee wax ak lépp rek waaw sëñ Tuubaa kenn du fa jële jàngoro boobu choléra moo xewoon ngeen di fa pompe seen pompe yooyu nga xam ne kenn xamut lu mu doon génnal sama kër dal ci kawam ndeysaan waxtaan ba yàgg mu ne ma gis nga niti nguur yi
dañuy teg foo xam ne dañoo mujj jàpp ne wari su leen wax dëgg lu leen neex def li ko war na moo cogg gi leen nit ñi di cogg ak nga gis koo xam ne sëñ ci waa war na koo doy mu yaga ci seen ginnaaw bu ko defee wala mu dem ci seen i bureau di leen ràng moo tax lu ñu jox ci waaye xam nga ni kii leen def xam lu ko gën a rëy ci àdduna daa am ñaar rek a mën a am mu ñàkk xam mbaa mu def loo ko mu xam ne lii defu wut waaye bëggul a ñàkk postam mooy naa ko def ay sëñ ci waa daa weesu foofu masama wàññi fu sëñ Tuubaa doon jaayante ci mbindum loxob sëñ Tuubaa mooy fi sëñ Tuubaa naan du ma bindati Muhammad turu Muhammad te xongaluma ko bi xëyri ahmaral mi daada googu ak fi mu waxee waa ne du ma wax Sayyidina te waxuma Mawlaana du ma jëfandikoo siyaada defuma te jëfandikoo ma wilaaya ca ginnaawam xamaay am na loo xam ne xam naa ne am na benn kii bu Paul Marty defoon boo xam ne mas na ma ko woon benn móol boo xam ne 1917 la woon bu mu doon wax ci sëñ bi mag bi yu baree ca nekk ca biir yoo xam ne mu ne su ko wax mi ngi woon ci saalam bu mag boobu keroog da koo génne mu mel ne lu pënd mu andi ko xam-xam bi bokk na ci li koy wane benn bis nee na ma galas bi ma nekkee njareem dafa amoon naar bu gaañu woon dafa mu ne ma damaa jaxasoog naar yi jaxasoo goo xam ne dafa yéeme woon bari ci xarit am ci ku gaañu ma defal ko marché nag bi ma demee di ko jàng nag am naar bu ne ma li nga wax mooy dafa sa daa waxoon ne xamadahu llaahu nee na naar bi ne ko xamadahu llaahu laa yuqaal kenn du ko wax kenn waru ko wax mu ne ko yow nag dangaa bëgg àddina ak bëggu maanaam mbirum xëccoo ci xam-xam waaye bis bi nag du bis boobu waaye dana la yey nag ci bis bii laa fi nga ko waxee fi laa lay yeyee ba nga xam ne dangay wax xamoo ko ñaareel ba it boo amoon kersa nit du wax ba yàgg nga ko lii xamoo li ngay wax ak yooyu daane ko xaar ma ñëw nee na booba soyul kër gi soy ma andi mun jiit nee na damaa dem jëli keroog daa génnee ne ma mujj bi de laa génne mujj bi de xanaa moo la mag ndax bii laa génne woon de ci fi ñu koy kiyee mu bind xamadahu llaahu ay sadarahu llaahu ma fihi min aybin kama yasturu rimdu sayfi as sayfa mu ne ma boo fee baatu mbar yàlla ko yàlla mbaral mu ne ma jaasi boo ko roofee ci mbar mi doo seti jaasi ji kon day mel ne jaasi nekkatu fa mu ngi ci biir nga xam ne day mel ne mbar mi nëbb na ko yàlla nëbbi ay ayibam noonu nag xam nga waaye xam-xam bi de moo tax naar ba ne daa mujj am kersa am mu ne ko nag ku ñàkk kersa nga yi mel ni dee ko moytu dafa am jëmm joo xam ne nee na ma da koo seeti woon ngan laa ko mën a tudde ngan ak ngan la woon jëmm jooju man xam naa ko ndax nee na ma diw ma ne ko mu ne ma xam nga diw ma ne ko waaw mu ne ma xamoo ko de bu dee ci lii may bëgg a wax de xamoo ko moom waaw ma ne ko waaw mën naa ko cee bañ a xam xëy na mu daan ne moom dama ko gën a ji woon moo ko gën a jee mu ne ma xam nga léegi nit alal dab ko mu fooy ma ne ko waaw day bari lool waaw ma ne ko te ñu bari ci nit ñi nag daanaka yàlla baal ci tur yi waaye ñu bari baa dooy alal dab lañ moo tax day feeñ ci seeni doxin ma ne waaw kii nag mu da ca àgg sax suñu blaat ci boppam la tudd xas ko wax ko lu ko neex ngir benn xaritam boo xam ne xaw ma ab magistrat la xaw ma avocat daal boo xam ne daa jaaroon fii Tuubaa jëm fee jëm daara Jolof xaw ma daal ñu ko doon visite nag di ko xool ginnaaw bi ñu koy visite nag xam naa avant muy présenté wu ñuy xam ne lii la moom visite nañ ko ne ko suñu blaat moo wax ne ku fi jaar dañ lay visite xool booy kii yooyu ndax daa day tere yooyu yu ñuy tere visite nag mu ne leen mu xamale leen kii la daal am magistrat la waaye xam ne wala fonctionnaire ci état bi daal la mu dal si kaw suñu kooku nag dal suñu blaat wax ko lu ko neex ngir xaritam boobu ñu jot a visite Touba rek ba àgg ci baat bu ëpp suñu soi ne ma ba ma déggee mu wax loolu daal jotaay bi ci ngan gi daane ñokket taxaw daane ana ñi ma àndal fekk booba ñi ngi commencé raxasu ñi ngi tàmbalee raxasu ana ñi ma àndal
ñu ne ñu ngi nii mooy yéen ñëpp seppi leen seen loxo ci raxasu yi te man fasuma yéenee xaarub añ di añ te yéen tam bu kenn añ nañ dellu nga fa la yam nee na wax ko li mu koy wax lépp ba noppi nag daan ne ko nag ku bari woon ay camion la nag nee na jamono jooju kooku ne ko sa xaritu magistrat wala sa xaritu magistrat jar na nga xas doomi Sëñ Tuubaa suñu blaat waaw mu ne ko dal wax ko li mu ko wax lépp ba noppi nee na daal daan ne ko nag lii ma lay wax na nga ko bàyyi xel baax dangaa tooñ doomi Sëñ Tuubaa te du sa moroom danga dem ba gis ne tooñ nga ko tàmbali gi nag mooy lii nga yor ngay ñàkk moom loolu la ko njëkk a wax te loolu ci gën a sedd ne ko ne ko damay wax sax benn mu leer ne ko lii ne ko Sëñ Saaliwu mi nga xam ne jàpp nga ne moom nga ci yaakaar buñ ci àggee it du ci jéem dara ndax dangaa tooñ doomi Sëñ Tuubaa ne moom nee na man Sëñ Musaa moo ma net nee na ma fàtte ko ñu toog ab diir rek nee na Sëñ Saaliwu jékki-jékki woolu ko mu ñëw mu ne ko diw moomu kat banque dañ fee ñëw kii banque dañ koy topp bay nangu ay këram ak ay kiyam ay wataam léegi nag ne dañ koy téye ma ne woon nag ki ma ko wax maa nga gëstul ma ba xam ban banque la ba xam bu dee Sëñ Saaliw moo ko wax ne ko bu dee Société Générale moom am naa fa compte xam naa yéen bu dee ñoom xëy na ku ci ñaan ñu bu dee ñaan ñu woyefal nee na ma Sëñ Musaa nee na Sëñ Saaliw bu nga xam ne ma gëstu ndekete Société Générale ci boppam la banque mooy SGBS fi mu ne nii nee na bi ma demee directeur bi wax ak moom mu xamal ko li koo ko def lépp nga fi li ñu koy topp ni mu bare ne ko nag ñu ngi koy topp à distance waaye nag Sëñ Saaliw mi nga xam ne kilifa la te ne sax ni ko kii waxee daa xorom la kilifa te suñu client la loolu la ko wax daanaka dina fi faral di denc xaalis ak yooyu kon daal dinañ xool njekk ngir moom jëmmam ndem am naa moom coloré ñoom ñaar dinañ fexe ba liñ naroon mooy yóbbu ko ci yoon moom dañuy bàyyi loolu daal dañuy bàyyi téye gi danañ bindaat kii penalty yooyu ñu kii ko te moom ñu topp ko à distance ba suñ xaalis mat lu ma am waaye suñu soxna li ma ci gën a yéem mooy suñu daal la tooñ suñu daal moom yëgu tin waaw waaye la ma ko wax fa la mujj ndax man mii nga xam ne ca ngan nga tooñoon suñu man la suñu saal yónni ma koy lijjanti daane ma gis nga alal day fuyloo nit waaw daane ma alal day fuyloo nit daane ma sëñ Maru bëggee ku ne xam na ne buur yi dañ koo fonkoon kii fas kii loolu ñu may ko waaye sëñ Maru bëggee defarug Sëñ Tuubaa tax na maanaam alal ji ko fasoo ko teeñ mayoon ak jës ji ko dammeel mayoon lépp di leen ko delloo ni leen Ahmadou Bamba nee na daa dëgganut naa ko delloo ñu di ko reetaan naan muru ba dof na nee na ma ngay Bamba ji waaye nee na ma fa mu tolloon ci tiraanga moom suñ Maru bëggee ak li ko buur yi daan defal lépp dana ko fa ñukk ñëw ci Sëñ Tuubaa waaye ma loolu nag moo jafe ci ak defaru am alal ba noppi wéy di defaru wala am alal ba noppi gis lu taxaw loo xam ne daa jëm ci yàlla nga bàyyi alal ja ngir Sëñ Tuubaa lool mu ne ma loolu la mag ñor bari maanaam rawee ci yoonu murit waaye am alal ba noppi nag fuy bay xas doomi Sëñ Tuubaa nag moom loolu nag moom garas nag loolu moom xam nga loolu moom des ko daal di lijjanti maa ngi lay siyaare bu baax na ngeen def ci tey ndeysaan ma ne damay jéem rek ma ne dama am lu ma xam ci moom rek loo xam ne nit ki jógee fii di nit ku baax ku mel noonu mën nañ koo jël comme royukaay te jaxasoo bari na lu ma wax loo xam ne mën naa ko wax bari na lu ma wax loo xam ne mënuma koo wax waaw yàlla xam na ko ndax bis xam nga am na bis boo xam ne sax maa ngi fàttaliku ci bu représenté maanaam yoonu murid ci ay béréb suñu baat yebal ko wala yu mel noonu da daan misaal maa ngi fàttaliku benn bis ñu muy sagale yoonu murid daa bis ma dem fa ak ci bâtiment Soxna fa jaxate boobu ca kaw terrasse ba laa ko fekk nag ca kaw terrasse ba mooy bâtiment boobu ndeysaan fekk muy diglu ab kaset boo xam ne moo ko defoon ma ñëw ak si man yow mu ne ma galas de kaset bi yaakaar naa ne moo la mag ma ne ko kañ la woon mu ne ma 1978 la woon de
waaw ma ne kase bi kay moo ma kan dina ma mag a ñaari at kon mu ne ma bii de suñu daal damaa yónni woon France ci benn semaine culturelle boo xam ne moom lañ ñoo defal Sëñ Tuubaa mu yebal ma fa nag mu ne ma man ak Cheikh Abdoulaye Dieye ak sëñ Cheikh Ndiol ñoo àndoon ak sëñ Sambay suñu daal yebal ñu dem ay étudiants ñoo ko doon organiser nag al usbu saqafi yi li Cheikh Ahmad Bamba waaye Sëñ Tuubaa boo koy wax ci la ma waxee nag Sëñ Tuubaa boo koy wax da ngay wax ni mu mel wax li mu doon te bañ a def li ñuy wax ixtiraamu zawq maanaam bul bàyyi xel ñi ngay waxal ba tax nga jéem a xool wax gi Sëñ Tuubaa nu mu dëppoo xel mu ne ma loolu tam boo koy def da ngay mujj da ngay réer Sëñ Tuubaa li mu doon def moom bu dëppoo ak xelit xel a war a dem fekk ko ba comprendre ko loolu la ma wax bis boobu daa ne ma sëñ Cheikh Ndiol moo doon def tarjumaan ji ci français waaye man moo ma gën a dégg français waaye man li muy bind lépp xam naa ko daa ne ma moom itam aw gisin la am ku bëggul ku am passif la ku bëgg lu baax la waaye gisin moom am mooy daa ne ma lii am na ci loo xam ne mayees na ko waxtaanee fii waaye am na loo xam ne ñun xam nañ ko gëm nañ ko waaye boo ko waxtaanee fii dina am ñoo xam ne mën nañ koo bañ a kii ma ne ko yow loolu bu suñu yoon nekk mën nañu wax li am rek ci Sëñ Tuubaa ki gëmu ko gëmut ki ko gëmu xel nangu na ko xel nangu ko ñen ñu traduire ko waaye nee na jotaay ba daal bi ñuy wax ba yàgg ñen jàppoon ne ñoo gën a maanaam civilisé ba jàpp ne ñoom daal dañoo tubaabe ba yenn yi seen xel ñooñu nee na ñoom ñoroon daal jël la ko jooy mu ne ma daan ne ma nag am na ko war na waxtaan ci Sëñ Tuubaa mu ne ma ci Sëñ Tuubaa day boo gisee mbiram daane am na ko war na waxtaan Sëñ Tuubaa koo xam ne moom ay thème la woon naa doon def bu arab bi Sëñ Cheikh Ndiol def ak wolof bi Sëñ Cheikh Ndiol def kii bi def français bi yaakaar naa am na ci lu ma déglu sax lu bari loo xam ne français yi neex la Sëñ Cheikh Ndiol doon làkk ku bari woon xam-xam wante nee na ki waxtaan Sëñ Tuubaa ak idéologie daal xam nga idéologie moom bokkut ak ruuxaaniya mu ne ma ci lay waxee naan la idéologie wala set kii wala set tariqatul muridiya nizaman siyasiyan aw ijtimaiyan aw wala idéologiyata fi cheikh mu ne ma kookee daal Maroc la war na jógee bu fekk si ñu waaye daal ndekete daal def na soog ci diggante aéroport bi xaw ma ak fañ doon defee waxtaan wa bañ tabax tànk bi nee na bis bi nga xamee ne waxtaan waa ngi pare daal nga xam ne ci tëj lañ toll ci lay agsi moom ci lay agsi ci kii bi ak tànkam xuma ak loxoom xuma tànkam buñ bànd ñu yëguñ ci dara te booba mënuñu ko jot téléphone fenn nee na ma nekkoon ndekete sëñ bi moom bëggul ko waxtaan ak moom ci fii ci idéologie ak ndax moom mbiram du idéologie waaw lam naroon na waxtaane daal nga xam ne moom waaye moom noonu la ko daal di gisee fa sensé daane la ko gàllankoor moom waaw waaye day wane ne rek yàgg naa teewal yoonu murit ci ay béréb xeeti teew yi yoo xam ne ab sag lay doon nettali na ma it jumaa ji ñi sant Baro moom fii ci Ndakaaru nañ ci jote jamono Sëñ Abdu Lahat nga xam ne moom la Sëñ Saaliw yónni Sëñ Abdu Lahat mu dem belal fekk ko fa boobu guddi na nee na booba comme murit dañ daan jullee fi ñuy wax guy àjjana xuma guy murit daal nee na it lañ fa daan jullee am ñu sant Baro mu ne ma nag Ceerno Alassane Baro Ceerno Souleymane Baro moomu daal xuma nan Baro ci Mbuur te siiw lool te doon kii nee na Sëñ Saaliw la jaxasoloon ndax li tax mu jaxasoo Sëñ Saaliw nee na Sëñ Saaliw daan def buy gàmmu Mbuur sëñ boobu Baro daan ñëw ci penc mi maanaam ci wetu kër gi rek fi muy gàmmoo ci wetu penc mi toog ci ak garab yor ab daram ànd ak Sëñ Saaliw gàmmoo gi waaye nag du dugg ci biir sëñ bi xamu ko woon it nag da daan def comme dañ ko fiy dundal rek mu yoru sijaadaam di kii ba fajar jot am ñu ko xàmme nag ci gàmmo yi saa bu jotee ñu ko xàmme muy def loolu am ku ñëw ne Sëñ Saaliw am na daal ku baax koo xam ne daal fii gàmmu yi jàll yëpp fii lay ñëw bu ñëwee day lalab sijaadaam di def ay nawaafil ak yooyu ba kii moo xam naa fii daal la tànn pour defe ko waaye bu ñëwee moom dugg ci biir kër gi day yem ci bunt bi sëñ bi ne ko nañ ko woo ñu waari koy woolu sëñ bi ne ko nag damaa bëgg bu kii jotatee ngay ñëw ci biir kër gi ñu ànd di ko defandoo ci biir kër gi di dundal guddi gi ci biir kër gi am bis boo xam ne nag yaakaar naa bi demee ba fajar ba mu war a ñibbi këram Sëñ Saaliw safar bu ñu ko boolelu jamono jooju mu war ko yóbbu këram bi mu nee ko
ubbilee buntu kanam bi dana ko du ma dugg ci buntu kanam bi sëñ Saliou fi muy toog moom man moom du ma fi toog daal di ko ubbi ma dina toog ci ginnaaw daa toog ci ginnaaw oto bi suñ ñu yóbbu ko ba ñëw ñu wax ko sëñ bi nag moom nangu toog fi ngay toog sax kookee nag moo am collègue sëñ Saliou ba jamono yi nga xamee ne dem nañ ba bëgg a jot foofa kooku sëñ Saliou la ñëw wax ko daal ne ko daal murid yi dañuy kii wax ñu bëgg a nangu ci ñu nag wax ba àggal sëñ Saliou ne ko dama lay booleeg moom nga dem ci suñu blaat wax ko daal ndax wala la te wax sëñ Saliou xam na ne comme murid yi iid lañ fay julli te ñee farat lañ fay julli at mi yëpp gis nañu murid yaa ngi koy bëgg a nangoo ak yooyu biñ demee suñu blaat suñu soxla nee na bi ma ko waxee leeral ko lépp ne ko sëñ Saliou kon moo wax ne naa ànd ak moom ñëw xam naa suñu blaat it ndeysaan xam daa mel ne la ne sëñ Saliou moom moo ne ci moom rek mu daan ne sëñ Moussa dama la yebal nga dem ci sëñ Kom boo ngeen demee nga boole leen dajale leen ñoom xamal leen ne nañ leen ko bàyyee ndax kii julli it du farata sunna la te ñoom at mi yëpp ndem dañ fay julli farata julli sunna mën sa nangu julli farata loolu waral ñu nga xam ne ginnaaw yàlla suñu blaat moo tax ñu jot ci ak sëñ Saliou yooyu tam loolu tam net li na ma ko di sëñ Saliou moom ba ci bi sëñ Fallu yónnee sëñ Saliou Cheikh Anta Diop ngir bëggoon mu taxawaay Mamadou Dia ci wàllu politique ci yooyu yëpp